kon yàlla lekk moom ko dee mbay sa biddéew fàqul ngay surveiller sa biddéew bu baax pour bañ fàq wala moo fàq loolu buur waaye nit kuy ñëw indaale sa biddéew loolu bu fekkee lu am nit du lu ñu xam ci lu wér amul li ñuy tuddee biddéew yi naan sa biddéew li ñuy tuddee naan sa biddéew mooy les signes zodiaques les zodiaques mooy les 12 constellations les 12 constellations yooyu moom laa wax ni la mooy anneau boobu nga xam ni moo enveloppé le système solaire donc il y a 12 constellations mooy Capricorne Verseau n'est-ce pas Poisson nangam Lion Cancer ainsi de suite moom lay représenté c'est parce que boobu suñu koy tuddee noonu parce que c'est des constellations des groupes d'étoiles des mbrouches yoo xamante ni si dafay jël ay formes la grande casserole petite casserole l'ours la constellation de l'ours ainsi de suite dafay jël ay formes yoo xam ne dañ koy tuddee noonu wala Verseau wala Hercule wala Orion ainsi de suite donc yooyu yëpp c'est des groupes d'étoiles ay biddéew yu bari yu dajaloo ci benn position 12 constellations yi nag moo enveloppé anneau boobu mais nekkul ni sphère bi yëpp 12 constellations la sphère bi 88 constellations donc ñun 12 constellations yi moom la ñuy observer yi ci des observer wuñu leen xamuñu nu mu demee bu ñu doxaatee des millions d'années jant bi day dépasser foofu léegi nekk ci beneen sphère nekk ci beneen anneau est-ce que comprendre nga léegi bu boobaa dañuy gis yeneen façon constellation yu bees yu bokk te yi ñu xamoon maintenant bu boobaa constellation yu tudd je ne sais quoi l'écureuil l'oiseau ça prend d'autres formes en quelque sorte yoo xam ne dañ koy tuddee yeneen tur dañ naan la constellation de l'écureuil la constellation de l'oiseau la constellation du chameau exemple wala du taureau voilà du taureau sax xam na déjà donc nag sphère loolu ci la nit ñi si ñu nit yëpp biddéew yi ñuy tuddee biddéewu nit ñi lépp gënul 12 constellations yi d'accord mooy que yow kat sa biddéew sa signe astronomique moo nekk cancer wala ñun la capricorne la wala ñun la verseau la léegi nag verseau boobu ci la nit ki peut-être di xoole di seetale ki muy seetal mën a xam parce que dafay bu juddoo ci verseau dafay dëppook verseau comportement am avenir am dundam wér-gu-yaramam santé am lim peut-être sax ñaata at ngay dund di nga ko ci mën a xam ñaata at lay dund sax di nga ko ci mën a xam ay tout mais da nga koy composé ak turam da ngay xam constellation bi xam turam ñaata la déchiffrer ko xam date de naissance am déchiffrer ko defar chiffre bi taxawal ko associer ko turam santam nangam xool chiffre bi mu la génneel nga wax ko ci langage boobu loolu moom moo tax nit ki mën a def loolu mais nekkul ni nit ki dafay juddu ak bidéo yaa ñëw insha allahu taala bu baax a baax waaye balaa boobu comme ni ñu koy laytaayee rek ci ay laaj am na laaj boo xam ne ñëw na fi ñëwaat fi tey bu ñëwaat muy am na koo xam dafa laajoon ni am na ñoo xam ni maanaam dañuy nekk ci bëccëg am ñoo xam ci guddi la ñuy nekk am na ko laaj ni xam dafa fàtte tuur dëkk bi joxoon na ma ko ñu ma ñoom tegle nañ 3 jours yoo xam ni bëccëg amul loolu nag jaaxal na ko bëggoon na nga indi ko ci leeral waaw macha allah loolu mooy dëkk yi nga xam ñoo nekk au pôle nord dëkk yu bari la yu am na une bonne partie sur la Russie waaye dëkk yu mel ni si je me trompe pas Islande dëkk yu mel ni dëkk yoo xam ne daal ñu ngi nekk ci kaw ci li ñuy wax le toit de la terre muy au pôle nord yooyu lay faral di arrivé li war a mooy les équinoxes la cause mooy les équinoxes les équinoxes mooy tax mu am ay moment yoo xam dañuy am guddi gu sax am ay moment yoo xam dañuy am bëccëg bu sax xam nga planète bi suuf si forme sphère la xam naa ni dañ ci dellu soit tax les platistes mooy ñi nga xam ne ñoo jàpp ni suuf si dafa plat nii la mel ndeysaan nga xam ni dañu xaw a am benn retard bu mag a mag ci li xew nekkul science bu ñuy làmbatu mais lu ñu am certitude la que la terre est sphère la li fi yàlla bind lépp sphère la weer bi xam nga ne dafa rond jant bi xam nga ne dafa rond suuf si fala bu dafa rond yàlla bind fi lu carré ci li mu bind wala lu ovale wala lu triangle li mu bind yëpp daf ko bind ci sphère forme sphère mooy loo xam ne amul commencement amul fin
yàlla amul commencement amul fin parce que sphère foo teg sa baaraam rek commencement la waaye boo ko dee topp di ko wër li fekk tax a wër du jeex da ngay wër jëmale fi kan xam du jeex wallaay donc te ak sàbbaal la ci yàlla moo tax yàlla bindee forme sphère nga xam ne amul repère presque bu la neexee nga naan amul bopp baa ngi nii genn baa ngi ne la xam nga yàlla amul commencement ak fin bopp yàllaa ngi nii tànkee fee la yem bopp bi fee la yem waaye sphère nag amul fee la yem fii la tàmbalee fee la yem moo tax yàlla bindee ko noonu lépp mu nekk ak sàbba ci yàlla mu nekk objet yoo xam ne ci seen tawaaf ak ci seen rotation ci seen gravitation ci la ñuy sàbbaale yàlla léegi suuf si ni ko yàlla bindee dafa def nii comme sama loxo yi ni ma ko def xam nga li ci kaw boo xoolee moo gën a yaatu ci suuf moo gën a yaatu waaw ni la suuf si mel di def benn rotation sur elle-même jant bi jàkkaarloog moom nii di ko niit donc suuf si di def benn rotation bu wëlbatee ko ñi jàkkaarloog jant bi nekk ci guddi mu dellu ñu jàkkaarlu ñu wan ginnaaw jant bi nekk ci guddi nekk ci bëccëg ñi jàkkaarlu jant bi nekk ci bëccëg ñu wan ginnaaw jant bi nekk ci guddi mais suuf de 23 degrés dafay dëng nii ci ni muy tourné day wengalu léeg-léeg ba def nii redressé wu ba jub wengalu ci sens bi ba def nii redressé wu ba jub wengaluwaat ba def nii noonu rek lay saxoo loolu mooy les équinoxes mooy le début du printemps moment bi nga xamante ni si suuf si dëgg na nii jant bi léegi dafay jot fii nga xam ne mooy pôle nord ci kaw bu boobaa dëkk yi fi nekk mën nañoo am bëccëg bu sax pendant 6 mois am na ci bëccëg dëkk yoo xam ne dañuy am bëccëg bu sax pendant 6 mois yoo xam ne du am guddi bëccëg rek dëkk yi gën a wàcc rek mën nañu am guddi yu gàtt mais day bëccëgaat guddi yu gàtt a gàtt la ñuy am rek mu bëccëgaat dëkk yi gën a wàcc tuuti jëm si ci suuf mais yi gën a ne ci kaw yooyu ñoom dañuy am bëccëg bu sax bu redressé woon nii ba jub loolu mooy les équinoxes mooy moment bi nga xamante ni si jant bi dafay passé ci sa digg bopp ci ñun ñi nga xam ñi ngi nekk à l'équateur mais bu boobaa aussi également guddi yi ak bëccëg yi dañuy tolloo léegi da nekk 12 heures de temps guddi 12 heures de temps bëccëg loolu dañuy wax les équinoxes et les solstices bu dëngaatee dellu sens ba loolu mooy les solstices mooy moment yi nga xam léegi au pôle nord léegi dañuy nekk ci génn guddi gu sax pendant 6 mois parce que 6 mois ci lay redressé wu ni delluwaat xam nga le début des équinoxes mi ngi commencé le mars lañ koy jàpp 20 mars 21 mars 23 mars en tout cas lay débuté les équinoxes bu ko defee bu dëngee ba jublu sens bi léegi xam nga fon fii gisatul jant bi ndax dafa xaw a dëng nii jant baa ngi nii rek moom di nit léegi nag ñii dañuy def nii dañuy am guddi gu sax ñeen ñi am yoo xam bëccëg bu tuuti bu gàtt mooy am rek delluwaat ci guddi gi noonu la ñuy continuer ba suuf si bu dem moom la ñuy wax les solstices bu demee ba retraiser wu dellu si waat si ci ñu amaat yëpp tollawaat àddina bi yëpp tollawaat 12 heures de temps guddi 12 heures de temps bëccëg bu dëngaatee nii ñenn ñi amaat encore guddi gu gàtt ñenn ñi amaat bëccëg bu sax ñenn ñi am bëccëg bu guddi gu gàtt ala kulli xaal loolu mooy les équinoxes les solstices donc loolu mooy provoqué li nga xamante ni si dafa am nag inclinaison boobu de 23 degrés la maanaam ni muy dëngee nii di jëfaat nii suuf si ci kaw ni muy wëlbati ko day def nii di def nii loolu mooy waral rotation bi mu am benn période boo xamante ni si dafay am donc au pôle nord et au pôle sud en même temps aussi dafay am dëkk yi fa nekk dañuy mujj di mel noonu. loolu moo tax xaaj njëkk. macha allah loolu di am di doxee noonu. yaakaar naa leer na macha allahu taala waaye xam naa dinaa yéegaat tuuti sax ci li nga doon leeral. kenn yàlla li mu bind dafa yëpp dafa ron ndax amul début ak fin. kon xam naa kon loolu tax yàlla ni nañ koy jàng maanaam bu ñu xool jëm yàlla ji. mais nañu xool ci li mu bind. très bien xam nga déjà pour les platistes ñi nga xam dañuy jàpp ni suuf si dafa plat lii mooy preuve bi leen njëkk a war ni suuf si mënul plat d'abord dinaa dégg sax ñooy sànn te dama ciy gis ay tubaab def ay vidéo ñoo xam ni léeg-léeg da nga doon yaakaar ni sax loolu war nañ ko mën a comprendre mais da ngay gis ni rek ils n'ont rien compris et vidéo daa suuf si dafa plat parce que ñu joxe 2 explications yoo xam ñoom dinañ ko joxe ñaar benn bi dañuy suuf si bu fekkoon ni dafa plat dafa rond maanaam day tourner astafurlah dañuy suuf si tourné wul donc dafa plat tourné wul jant bi moo koy jéggi wàcc est-ce que dégg nga suuf si rond wul di wëlbatiku dafa plat taxaw benn place jant bi moo koy jéggi bu fekkoon jant bi noonu la koy jéggee kon du am équinoxe yooyu du am période bi nga xamante ni si ñii dañuy nekk ci guddi gu sax ñii nekk ci bëccëg bu sax du am parce que fi muy jaar lay jaar di def nii rek nam na meloon rek lay mer loolu mooy benn bi ñaareel bi ñoom dañ ni bu fekkoon ni suuf si day wëlbatiku kon cheminée yi
maanaam les pétroliers. usine pétrolier wala yi nga xam ne dañuy génne saxaar dañuy am ay cheminées yu gudd yuy génne saxaar su bare kon da ngay gis ne saxaar si day tëdd. ndax train buy daw. saxaar si da gis ni day tëdd. waaw. mais bu taxawee saxaar si day jëm kaw. day jëm kaw dëgg la. kon donc li tax usines yi nekk ci Sénégal ci àddina bi saxaar si dañuy gis ni tëddul mais day jëm kaw. ça veut dire que ni kon suuf si dawul. donc suuf si war a ngi kuul est-ce que comprendre nga. xam naa bu baax li nga wax. merci. ñoom ci loolu lañ basé wu ñoom. waaw daa ni aussi bu fekkoon ni aussi suuf si day wëlbatiku kon boo yéegee ci avion. boo yéegee ci avion. jëm boor bi suuf si di wëlbatikoo nii gis nga. kon normalement dem bi dafa war a gaaw. da ngaa war a booy dem mu gaaw lool nga gaaw a egg. waaye booy ñibbisi nag comme suuf si lay tourné nii. yow dafa war a yéex parce que da nga koy dàq doo ko jot. gis nga ñaari explication yi lañ jotee ba tax ñu ne kon suuf si tourné wul. ci loolu lañ basé wu. ci loolu lañ basé wu. léegi nag loolu laa lay expliquer li tax loolu ñoom li ñu comprendre. suuf si dafay tourner avec toute son atmosphère ak atmosphère bi ko enveloppé. lépp la àndal ñuy war a ngi ko même position maanaam tey jii benn hélicoptère bu yéegoon. yéegoon à 500 200 mètres 500 mètres 1000 mètres si tu veux. mu stagné wu foofu taxaw. bu fa taxawoon ñetti weer tamit bu wàccee day wàcceet exactement fi mu jóge woon. parce que en réalité dañoo ànd. dafa ànd ak moom. dafa ànd ak moom. est-ce que comprendre nga. comprendre dafa ànd ak moom. dafa ànd ak atmosphère boobu. mooy espace vide bi ngay gis sa kaw nga xam fi la avion yi dinaaw donc boo sampoon benn bant nii yëkkati beneen bant ci kaw jaww ji mu tiim bant boobu. bu fa defoon ñetti weer it bu bant bi wàccee day ñëw ñoom ñaa ñu catoo waat parce que déplacé wul. mi ngi mel ni tey sama montre bi lii nii. waaw li ci nekk nii su ma tourné nii. waaw dafay ànd ak moom. day ànd ak moom. waaw kay li ci nekk day ànd ak moom di dem moo tax suuf si nag buy warangiku day ànd ak atmosphère de gaz yooyu mooy les 7 couches yooyu. yu ñuy ànd yu door moo tax avion bi amul ci moom différence. dafa mel ni tey weñ buy naaw ci biir oto buy daw. waaw wax nga dëgg de. comprendre weñ bi bu nekkee ci biir oto bi départ di dem. wallaay tax génn. moom oto bi du dem bàyyi ko moom mu dalaat ci pare-brise arrière bi pourtant moom vitesse bi muy def bi muy naawee rek lay naaw. te normalement dafa doon oto bi ne bëreet moom mu dem dal ci ginnaaw. waaw dëgg la de. mais du daal parce que masse bi oto bi daf koy yóbbaale bu ko defee moom dafa il est continu dans cet espace ce qui fait que ni oto bi ni muy dawee. boo nekkee ci biir ci même vitesse bi ngay déplacé wu du am changement. c'est comprendre naa la bu baax. comprendre du am changement. donc c'est ça la différence mais suuf si sphère la. de grâce nekkul terre plate comme ni ñu koy imaginer noonu. di def ay affaires yoo xam ni bu fekkee dafa am plate dafay boor dafa am ay boor. kon dafa am ay boor yoo xam boo fa eggee da ngay daanu. waaw te mosoo dégg ñu la kenn dafa dem bu fële mu daanu mu wadd ci suuf si daanu mosoo ko dégg. déedéet. ba nga juddoo ba tey mosoo dégg ñu la kenn wadd na. déedéet dox na ba fi suuf si yem. ñu la kenn dox na ba fi suuf si yem mu daanu loolu xanaa nit loo ñàkk xel xam nga loolu. dëgg yàlla te xam nga ni avion bi naaw nañu wër nañ def nañ tour du monde ba tey tour du monde dañ koy def. waaw ba fi nga départ woon nga jël dellu si waat fa fan ngay jaar amul bu amoon cat da ngay wadd. donc c'est n'importe quoi suuf si sphère la du terre plate alxuraan loolu confirmé ala kulli xaal. macha allah am na solo fa tabarakallahu professeur yàlla fay la yiw te yokk wér gi macha allahu taala beneen laaj bi ñu dese ñu dugg nag ci yonent bi aleyhi salaatu wasalaam mooy kii dafa laaj ni. dafa dégg nga waxtaan ni biddiw yi ñuy tiim nii ñun. moo doon tiim maam Adama biddiw yi fi nekk. maam Adama fi la ko fekk. fi la ko bàyyi dem ñun ñu fi lañ koy bàyyiwaat suñuy maamaati ba suñuy sët salaat fi lañ koy bàyyi. léegi nag moom ne li ko jaaxal dafay dégg ñu naan nit ku nekk nit ak biddiwam. def bëggoon xam ndax nit buy ñëw day indaale biddiwam. parce que su fekkee maam Adama biddiw yi moo ko doon tiim kon nit wuy judd fi lay fekk fi lay fekk biddiwam. léegi nag moom li muy laaj mooy. nit ki ndax suy ñëw day indaale biddiwam wala fi lay fekk biddiwam buy dem di yóbbaale biddiwam wala déet wàllu biddiw loolu lay laaj. waaw yooyu danañ ko wax bi ñu nekk xale sa biddiw fàq nga wàcc liggéey. waaw xam ne dañu yaakaar ne yooyu biddiw fàq nga ne la kon daal léegi moom ko dee mbéy sa biddiw fàqul ngay surveiller sa biddiw bu baax pour bañ fàq wala moo fàq loolu buur waaye nit kuy ñëw indaale sa biddiw loolu bu fekkee lu am it du lu ñu xam ci lu wér amul. li ñuy tuddee biddéew yi naan sa biddéew li ñuy tuddee naan sa biddéew mooy les signes zodiaques les zodiaques mooy les 12 constellations les 12 constellations yooyu moom laa wax ni la mooy anneau boobu nga xam ni moo enveloppé le système solaire donc il y a 12 constellations
mooy Capricorne Verseau n'est-ce pas. Poisson nangam Lion Cancer ainsi de suite mu muy représenter c'est parce que boo suñu koy tuddee noonu parce que c'est des constellations des groupes d'étoiles des mbrouches yoo xamante ni si dafay jël ay formes. La grande casserole petite casserole l'ours la constellation de l'ours ainsi de suite dafay jël ay formes yoo xam ne dañu koy tuddee noonu wala Verseau wala Hercule. wala Orion ainsi de suite donc yooyu yëpp c'est des groupes d'étoiles ay biddéew yu bari yu dajaloo ci benn position 12 constellations yi nag moo enveloppé anneau boobu mais nekkul ni sphère bi yëpp 12 constellations la sphère bi 88 constellations donc ñun 12 constellations yi moom la ñuy observer yi ci des observer wuñu leen xamuñu nu mu demee bu ñu doxaatee des millions d'années jant bi day dépasser foofu léegi nekk ci beneen sphère nekk ci beneen anneau est-ce que comprendre nga léegi bu boobaa dañuy gis yeneen façon constellation yu bees yu bokk yi ñu xamoon maintenant bu boobaa constellation yu tudd je ne sais quoi l'écureuil l'oiseau ça prend d'autres formes en quelque sorte yoo xam ne dañ koy tuddee yeneen tur dañ naan la constellation de l'écureuil la constellation de l'oiseau la constellation du chameau exemple wala du taureau voilà du taureau sax xam na déjà donc nag sphère loolu ci la nit ñi si ñu nit yëpp biddéew yi tuddee biddéew nit yi lépp gënul 12 constellations yi. D'accord. mooy que yow kat sa biddéew sa signe astronomique moo nekk cancer. wala ñun la capricorne la. wala ñun la verseau la. léegi nag verseau boobu ci la nit ki peut-être di xoole di seetal ki muy seetal. mën a xam parce que dafay bu juddoo ci verseau dafay dëppook verseau comportement am. avenir am dundam wér-gu-yaramam santeem lim peut-être sax ñaata at ngay dund di nga ko ci mën a xam ñaata at lay dund sax di nga ko ci mën a xam ay tout mais da nga koy composer ak turam da ngay xam constellation bi xam turam ñaata la déchiffrer ko xam date de naissance am déchiffrer ko defar chiffre bi taxawal ko associer ko turam santam nangam xool chiffre bi mu la génneel nga wax ko ci langage boobu loolu moom moo tax nit ki mën a def loolu mais nekkul ni nit ki dafay juddu ak bidéo li leen di différencier par exemple nga juddu cancer ma juddu cancer kii juddu cancer kii juddu cancer te bokkuñu ay mbir te ñun ñëpp ay cancer lañ. te bokkuñu ay mbir différence bi mooy ban jour nga juddu ci cancer ban jour altine wala talaata àllarba alxamis nan nga tudd yow. tur bi Modou Gueye Ablaye Ndiaye Fatou Diop lu ñu bokk tur ban heure nga gane àddina ci cancer ainsi de suite yooyu yëpp dafay contribuer dafay jouer même nit ki turam dafay jouer ci avenir am donc c'est très important ni ngay tuddee sa doom parce que dafay feeñ dafay am jeexit ci comportement am ci jikkoom mais aussi ci àddunaam donc loolu mooy li nga xamante ni si moo si nekk mais nekkul ni nit ku nekk da ngay judd sa bidéew taxaw ni di la xool heure boo waree dee sa bidéew faax nga wàcc liggéey non parce que bidéew yi ñu ngi fi boobu ba léegi jóguñu fi ñi ngi fiy xool boobu ba léegi ñi ngi fi mosuñu fay jógee kon donc ñëpp xam nañ loolu kon bu fekkoon bidéew kenn la kon bidéew yi dem nañu yeneen nekk fi mais yi fi nekkoon rek fi nekk moom la ñu gis ba léegi macha allah moo tax nag yàlla ne la benn programme yuy fonctionner am ay orbites yuy topp ay falak yoo xam ne dañuy décrire ay espace ay rotation n'est-ce pas yoo xamante ni si dafay am jeexit par rapport ak dundu nit ki ak comportement moo tax ñi doon seet ñi ma doon wax keroog sur le Veda nga xam ñoo doon déglu le rythme des étoiles dans la cour régulier donc il écoutait ce qu'on appelle les Shiriti donc nga xam ne il écoute et entend la vérité absolue ñooñu la ñuy wax les Shiriti dans le sanskrit en langue sanskrit noonu la ñu ko bindee donc moom la Vayat Parkash déchiffré woon baax na ñoom dañu annoncé woon venue Seydina Muhammad il y a 5000 ans avant Jésus-Christ ñu annoncé ni le dernier des prophètes le dernier des prophètes mi ngi ñëw ci benn pescule arabique mi ngi tudd baay mi ngi tudd Abdallah moom yaay mi ngi tudd Amina wax nañ yooyu yëpp quoi donc le Kalki-Otar lañ ko tuddee le Kalki-Otar mooy le dernier des prophètes mooy yonent bi mujj ci yonent yi loolu lañ ko doon tuddee wax ci moom lu bare bu ngeen demee ngeen vérifier le Veda et Muhammad na ngeen ko comment dirais-je xale yi gëstu loolu le Veda VEDA tout simplement et le prophète Muhammad loolu boo ko defee rek dina la wan comme ça ngeen topp ko ndànk ngeen gis li nga xamante ni Vayat Parkash déchiffré na ko sur le message du Veda n'est-ce pas si venu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 5000 ans bien avant bon le Veda yàgg na
nekkul boobu la ñëw na am na yu dem 2000 ans avant Jésus-Christ 3000 ans 4000 ans 5000 ans avant Jésus-Christ parce que du dina yàgg dafa am ay Veda le Sham Veda le Tahara Veda le ainsi de suite donc de toute façon vous allez ngeen xool loolu après vous allez beaucoup apprendre là-dessus avec voilà Hadj Ndiaga bismillah. macha allah am na solo te xam nga li lay xamal sax ni comme li nga wax nii sa maam Cheikh Al Hadj Malick mi ngi koy nettali ci Xilaasu Zahab bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu amee juróom-ñaari at ànd naag baayam. jëm Sham. waaye tamit delluwaat na Sham ànd ak woy juróom Aba Talib ak njëggu Màkka bi. bi ñëwee ba jub Sham Bahira ab labbe la. gis ay mandarga ci moom. xam ni kii mooy yonent bi boo ñëw mujj jamono. ala kulli xaal. kon dafay leeral ni kon. waaw ñoom ñëpp boobu ci biddéew lañu daan seetee. wala xilmu nujum la. dinañ ko wax wala xeetu signe la. bariwul différence. en tout cas ñu si bëree bëri am na ay formules yu wuute ci ni ñu koy seete mais yëpp benn rek la toujours même source originelle bi. c'est pareil ala kulli xaal. macha allah kon nag muy noonu am na solo Oustaz Dame Kairé mi ngi lay bàyyi xel. ñu koy nuyu Oustaz Dame Kairé. Oustaz Dame Kairé ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. macha allah nee na yëf yaa ngi neex comme dab. ndeysaan nee na mi ngi neex comme dab macha allah. soxna Fatou Kiné Diaye itam nee na mi ngi am sant yàlla ndax mi ngi doog a dal ci direct bi. ma ne ko moom de jeudi lay doon chaque jeudi daal ñu ànd koog moom 21h jàpp 22h incha allahu taala. léegi nag ñu dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi woon ci layla arubati xalla dur fa nga nekkoon. ak at mi ñu ko ëmbee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. at moomu. layla arubati. xalla dur yëkkatil ma bayit bi tuuti. layla arubati xalla dur fi rajabin sumal munadiyu nadi musmi al fahimi ala nabi wa alayhim man nag sama baat bi moom jaga mais dinaa sax ngay maa la dégg sax ngay way say man maanaam la pourtant da nga neex baat neexul baat de man kay la ma la fa wax rek ñoom wax naa air bi la quoi parce que air bi laa dégg nga ko way mooy layla al arubati حل الدر في رجب ndeysaan ثم المنادي ينادي مسمع الفجر Haji Malick ne على النبي وعليهم أجمعين صلاة ndeysaan ما دائما caay waajile moom daal mi ngi doon daal li laa dégg koy daal xilaas daal tanabbahu anna nuur al-xatmi laylakum qad halla fi xiimatin min athharil fi yonent bi min kulli wasfin حميد حاذ أفعال تفقيل رجاء البرايا يوم مصدى xam nga le problème mooy que بخير ndeysaan خير البخور وأفريش سجادات riman ala al-khusami xam naa soxal seen macha allah macha allah macha allah taala man xaw ma ni la dégg sànq professeur di ko riim xaw ma man xilaasu zap ay nit ko bind wala ay malaaka ko bind je ne sais pas parce que daal dëgg da ngay yëg nii li ngay yëg ci alxuraan ngay yëg ci moom wallaay li ngay yëg ci mook alxuraan ñoo bokk ay fréquence vibration bi alxuraan di am vibration boobu moo am ci xilaas moo tax da nga koy déglu nga xam ko nga ñàkk koo xam yëg ni lii ça c'est autre chose wallaay wallaay da nga yëg ni lii leneen la da nga sa xol bi day naat ngay bég même soxlul ngay xam li muy wax soxlul wallaay da ngay dégg rek vibration yi ngay dégg rek xam ni leeru yonent bi kese la billaahi wal kitaabi billaahi lazi vibration bi nga yëg rek xam ni leeru yonent bi pire moo nekk ci biir xilaasu zap waaw leneen la ay waajile xam naa pigir naa non day bay yàq émission da ngay yàq waxtaan bi ndeysaan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonu la gañee àddina en 570 am na polémique 571 wala sax 500 moins 570 en tout cas la gane àdduna après Jésus-Christ xam nga mi ngi gane àdduna rabiul awal rabiul awal rabiul awal mooy 3e mois ci calendrier
hégirienne. maanaam calendrier musulman. mooy 3e mois bi. defe naa ni loolu nag am na polémique. ba xam naissance yonent bi moo tax da gis yonent bi yoo xam mois bi mu juddu dafay xaw a am polémique. am ñuy wax ni avril la juddu. am ñuy wax ni juin la juddu. am ñuy wax ni février la juddu. mais juin lu ko jege la ci ñu juddu d'après ni ma gisee ci calendrier grégorien ak calendrier hégirien nga def état bi nga remonté ko 1400 ans en 570 par exemple dafay niroog ni effectivement juin la judd. te dafay nekk le 15 juin te itam li tax ma xaw a am confiance am yaakaar ci boobu mooy équilibre bi juste milieu bi mu doon. bi mu doon waaw xam nga yonent bi dafa gane àdduna diggante fajar ak suba. judduwul bëccëg judduwul nga ci guddi. ci diggante bi ci diggante bi la ñëw. waaye juin mooy 6e mois bu dee ci weeru tubaab. 6e mois mooy donc le milieu. te le 15 mooy xaajalu mois bi. wax nga dëgg mooy xaajalu mois bi donc 15 le 15 6 570 un vendredi. un vendredi la ñuy jëndi astafurlah un lundi. la gane àddina. donc ce qui veut dire que ni c'est pas évident li ma wax noonu bul jàpp ni loolu la dégg nga. donc parce que c'est des calculs yoo xamante ni si mën na fausser mën na changer mën na donc c'est pas évident. mais lu ñu soupçonné la rek ala kulli xaal. noonu la ganee àddina moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ndeysaan keroog bi fajar gi xare. ci la événement yi xew yëpp xew. biddéew yi ci asamaan si mel ni luy takk. mel ni dañoo jege si. ñëpp ko remarqué jaaxle. lii lan la asamaan si leer naññ guddi gi biddéew yi rek dañuy leeral suuf si. soxlaatoo weer bi nga ñuy sentir ci atmosphère bi benn paix. xol yi naat xol yi giif xol yi dal. nit yi yëg benn jàmm bu extraordinaire boo xam ne xamuñu fu mu jógee odeur yi changé mel dafa am ay parfum ndekete booba sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam le patron des patrons le grand monsieur waaye ki nga xamante ni si mooy borom mbaax gu yaatu ga mooy borom lewet ga mooy borom labir ga mooy borom yaatu ga mooy borom muñ gu rëy ga mooy borom ka yéene nit ñëpp tawfiix ak jàmm ak aljanna di xeex nag pour noonam yi dem aljanna waxuma ay soppeem ay noonam di def tout pour que loolu mën a nekk kooku moo ci lañu jëkk ni Abu Jaahil soxna si mucc na mu bég ca lool jaam ba ko wax ba goreel ko ndeysaan ñëw song soxna si fekk ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jaaxal du jooy du yuuxu du xëccoo ci liiram bi muy nekk liir boo ko joxee ween bii bi muy nàmpandoog Muaas xam nga Muaas ibnu Jabal boog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñoo dajewoon nàmp keroog bi soxna si ñëwee di waa jëgg bi ñi nga xam ne ñooy ñëw di jël si liir yi ndax booba jamono bu ñu amee doom arab yi dañu bëggoon dañ koy joxe mu nàmp mais du woon pour nàmp bi kese dañu bëgg ñu yóbbu ko ci village yi pour mu dëgër maanaam ki yaroo village ak ki yaroo ville du ñu niroo ñu ne bu ñu ko bàyyee ci ville bi mu fi yaroo day nooy day mel nii day mel naa dañ ko yóbbu ca village ba mu yaroo fa donc tam dina dëgër jikkoom dina defaru dina nekk muñ kët et cetera et cetera bi gars yi ñëwee ku nekk jël liir yi ñi am lu ñu fayee ñu jël ñuy fay ba mu des nag sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom amuñu ku ko fayal ndax yoruñu dara soxna sa mujj gi rek comme dafa yeexoon accès ak mbaamam ni man daal comme aw ma dara naa ko jël rek jaamu ci yàlla daal di jël rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam uuf ko ci kaw mbaamam dàq mbaam ma keroog mbaam mi dafa jaaxal ñi soxna si parce que dafa doubler fas yi ci gaawaay mbaam mi ci boppam dafa doubler fas yi dox bu gaaw a gaaw egg soxna si jaax ne man de sama liir bii jaaxal na ma ñëw wàccee ko jël liir bi di ratt bëy ba mu amoon dafa ràgg ba amatul woon meew waaye keroog bu ñu Rasulullaah sallallaahu alayhi wa sallam ñëwee la fekk bëy wi meew yi ween yi def fees dell ak meew day ratt ba sonn waaye meew mi du jeex na mu tolloon lay toll mu ciy jox Rasulullaah muy naan mu di leen nàmpal mook Muaas ibnu Jabal ñoo nàmpandoo nee nañ bu ñu mësaan jox Rasulullaah sallallaahu alayhi wa sallam ween wii mu nàmp ba mu jàpp jeex na nga bëgg koo jox beneen bi day lànk ndax jàpp na ni soppi xaritam boobu wala nawleem boobu di Muaas moo ko war a nàmp waaye moom du jël ñaar yëpp maanaam dafa judduwaale gore du baadoo la dafa judduwaale doon gor
doon ko doylu doon ko am yërmande. moom daal weer wi ñu ko féetale day nam. pare na ci. du nam beneen doo ko joxee beneen bi du kii doo ko dégg mu jooy mukk lu dul buñ ko sololutul yére. buñ ko sololutul yére rek ngay dégg mu yuuxu bu doy waar boo xam ne fokk di nga ñu solal ko yére. buñ ko solalaatee yére gis mu ne kabac ci saa si noppi. soxna si man daal liir bii jaaxal na ma di ko xool waaye li ko jaaxal liir bi màgg gi dafa gaaw. mi ngi gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dégagé ay parfum set bët yi mi ngi rafet sikki bëgg ma ne sikkim bi amu ko xef yi dañoo gudd ba pare lunk yéen yi sëq lool mu am nopp ñu tusngal ko mu melokaan boo xam ne ci rafetaay jéggi na day we soxna gis ni xale bi màggam gi kat gaaw na lool ba jaaxal ma ndax li gars yi di màgg ci at moom ci weer la koy màgg shababuhu ma gulaamun shabahu abadan. shabahu abadan wallaahi. shahrun wa aamu shahru zil karami. effectivement muy def noonu di màgg moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam soxna si nekk di ko toppatoo ba mu am 7 mois mel ni ko am 7 ans ci lañ gisee bi mu ànd ak ay moromam di foy. remarqué nañ leen ci moom gis nañu du xëccoo du werante. du noonoo du polémique du faqatal kenn te lu mu am da koy joxe te loo am mu bàyyee la ko noonu la mel ñuy nekk xale lu mu am da leen koy may yeneen xale yi te du ñu bon bu ñu yoree du leen ñaan du soxla sallallahu alayhi wa sallam ci la bi xëyee benn bis mu génn ci àll bi gis Jibril ñëw fekk mu ànd ak ay moromam ñu jékki-jékki gis lu mel ni benn picc bu weex tàll wala bu mel ni wurus di wàcc ñoom xale yi ñu tiit bay lox ñu gis muy wàcc ñu daw tasaaroo loolu di ko jàpp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xale yi neen ñu gis ko mu ubbi mel ni lu ubbi dënn ba génnee xol ba mel ni lu koy raxas mel ni lu koy raxas mel ni lu koy raxas waaw ci ñoom ni ñuy gisee ñu gis mu koy raxas dindi ci lu ñuul kukk daal di sànni ni koy jikkoy négatif yi war a nekk ci nit te yàlla def ko ci nit ñëpp yow amuloo ko dañ la koy dindil branché waatal ko xolam mu kon ne di dox biñ dawee ni Mohamed dee na am na lu rëy rëy moo dikk këf ko lu mel ni benn picc moo def nii mais def naa coow li ni combay nees tuuti lañ ko gis mu agsiwaat ndeysaan bi mu amee juróom-ñaari at way juróom mu jigéen génn àddina mu ne cundum ñu ne waaw xale bi nu ñu koy def léegi Abdul Mutalib ni kon Aysa maa fi sës ndax moom baayam la ndax mook baayam ñoo bokk Abdul Mutalib daal di koy jël adopté ko këram mu nekk faak Ali ndax yonte bi magee na Ali lu bare mu nekk fa Abdul Mutalib am ci moom ñeewante gis ni bu bokkeek nit ñi lekk du gaawantu du xëccoo du njëkkante moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam day jël par tuuti lekk te ñetti yoon bu ko jëfee day bàyyi Abdul Mutalib mujj gi buñ ko tibbalee bool moom ci boppam mu laal ci tuuti nëbbu ko ci ron lal gi bàyyi ba xale yi dem moo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko Muhammad kaay yi mu ñëw mu génnee bool bi ci ron lal gi jox ko ni ko lekkal yonent bi ni ko doy na mu jaaxle kii moom xale bii du lekk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nekk fa mu gis nag buy voyage di ko yóbbaale buy dem côté Syrie côté Yémen côté Cham côté buy dem Cham en général Aba Talib daf koy yóbbaale benn bis ci la ñuy demee ba sàgg mu gis labbe boobu nga wax sànq fekk ne booba labbe bi xam na ni Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam léegi mu gën a àddina yëg na ni mu gis jëgg bi di ñëw mooy caravane boobu lu ñuy gisee mu yëg leeru yonent bi ci seen biir muy xaar ba gars yi ñoom ñu def dal fële parce que bu ñu daan ñëw ba ci wetu église bi dañ fa daan def benn pause fële fu sore wala ñu daan def benn dalukaay la woon noppalukaay bu ñu fa dalee tuuti ba ci kanam ñu jóg dem jour bi ñu dalee mu xam ne mi ngi ci seen biir mu yónnee benn jaam ni ko demal nga ne mbooloo ba ñu ñëw maa leen invité añ te loolu musu koo def musu koo def gars yi am jaamu dik ne leen ah salaamaaleykum sëriñ bi ah labbe bi de nee na ngeen ñëw yéen ñëpp añ moo leen invité añ gars yi ne ah nañ dem rek kon ñu daal di jóg ñoom ñëpp ñëw ñu ne Mohamed toogal fii xool gëléem yi ndeysaan mu des fa di xool gëléem bi ñu dikkee ñoom ñëpp mu xool leen mun leen est-ce que yéen ñëpp ñëw ngeen ñu ni ko ñun ñëpp ñëw nañ kay mu ne ah am na ku des de est-ce que kenn desul dëgg-dëgg
ñu ne ko ah kay benn xale fa des rek Mouhamad la moo ñuy xoolal gëlëm yi mu ne woowu leen ko mu ñëw. waaw. ñu dem jëli Mouhamad indi ko naka la ko góor gi gis rek tatafu ko. laxasu ko xàmmee ko fóon ko waxtaan ak ñoom daal ni góor gi ci jamono boobu. ci la yonent bi amoon benn wànnent. booba Màkka dafa daan am épidémie wànnent. dafa daan bëri lu mu daan am. lu sonaloon Ali ibn Abi Talib daf ko daan am lu bëri. wànnent moo doon feebar bi ko daan sonal Ali ibn Abi Talib. ndeysaan ñu faj ko fu ne mënuñu koo faj biñ ko indee labbe bi ni ko kii amuleen lu koy faj ay tuflitam moo koy faj. dawaa uhu riquhu. wallaahi kii mooy faj boppam. mooy faj boppam. kii mooy docteur yi. wallaahi kooku waxuma la sax ay yaram yu wet. waaye xol bu feebar ruux gu feebar nafs bu feebar jikko yu feebar sa digganteeg sa borom yàqu mën na ko defaraat. sa digganteeg sa borom dog mën na ko jokkalewaat. waxuma diggante sax nit waaye sa digganteeg yàlla sax bu dogee moom Rasulullah sallam mën na ko jokkalewaat. sallallahu alayhi wa sallam. naka la def noonu mu jël ko raay ko ci bët yi wow koŋ wér ci saasi mu ne Abu Talib xale bii fu war demee bu ko yóbbooti ndax bu ko yahudi gisee danañ ko rey. xam na yahudi bu baax. parce que yahudi xam nañ ko te comme dañoo xaaroon ni Muhammad ab juif lay doon yahud lay doon. nekkul yahud loolu fii la nekk ci seen xol yi. comme caay-caay gi ñu mës a am toujours du changé. ba àdduna sosoo ba tey jamono bu nekk ñi ngi jéem a boyal ñi ngi jéem a taal ñi ngi jéem a yàq àddina. te bu yàlla yónnee ci ñoom yonent ñu denc ci téere di ko jariñoo pour noote ko nit ñi duñ ko jàngal nit ñi. juif yoonam nekkul ci nga gëm diineem du la jéem a convaincre ci nga nekk juif doo ko gis. mun naan na jariñu rek moom. na jariñu ñoom ci seen bopp noote leen ko yéen ndax secret yi ñu ciy jëlee xam-xam yi ñu ciy jëlee. moom lañ leen di noote te it bu ñu leen ci dugalee pour noot leen la. d'accord. dañ leen dugal ci beneen formule. juif dañoo am caay-caay googu dafa yàgg ci ñoom. kullamaa axadu naaran lil harbi atfa'ahaa Allah. jamono bu nekk ñi ngi jéem a taal safara comme ni ñu koy defee jamono bii. waaye man yàlla ma fayaat ko. macha allah. rasulullah sallallahu alayhi wa sallam noonu la ànd ak ñoom. Abu Talib. indi ko. bi mu ko indee delloo si ko Màkka. ni ne kon bu mu génnati Màkka. rasulullah toog Màkka génnati. mu nekk fa ci noonu. nekk nag ku jub. ku wóor ku teey ku sell bi muy am 18 ans mi ngi commencé di joxale ñu xuloo woon ñu dëngoo woon mu defeere leen di dox ci bokk gi di fexe ba nit ñi di juboo waaye ku ko dénkit ngay dénk ku wóor koo xamante ni li nga ko dénk loolu lay delloo du ko weccoo xam nga man boo ma dénkoon ñaari junni booy dugg rek taal naa ko bu subaa daal ne après njaga ba seet nu may def ba jox ko ñaari junni waaw day mel ni ci man daanaka rek nag ma ko lebalew fekk dénkaane la waaye daanaka dama buy dugg rek ma ci daal di jënd di bi sawaay sant ci yàlla waaw waaye moom boo ko dénkee ñaari junni këyit bi nga ko jox këyit boobu la lay delloo du ko laal joxoon mooy dellusiwaat ci yow mooy dellusiwaat ci yow ak lu mu yàgg-yàgg lu muy yàgg-yàgg da koy dugal fa mu koy dugg enveloppe tëj ko teg ko di la xaar bis boo dikkee ni ko sama ñaari junni yooyu mu génn la ya nga ko joxoon parce que sama ñaari junni ya nga ko wax sama ñaari junni ya ne ko fay ma ñaari junni da nga ne ko sama ñaari junni ya ma joxoon yama la joxoon delloo ma ko est-ce que di nga wax kay dégg naa la bu baax a baax sama ñaari junni yama la joxoon delloo ma ko yow boo ma joxee beneen ñaari junni bu bokkut ak boobu rek delloo ma sama ñaari junni dëgg la de luubal nga dëgg la xam ñooñu nag si Abdou Al Amin suñu góor gi waaw dégg naa lu mel noonu maam Habib si caatu si Hadj Malick natt na ko ci wallaay ndeysaan woo ko mu ñëw mu dénk ko ab 5000 nekk 5000 bi mu ko dénk dafa noté numéro yi dafa noté numéro yi ak date bind ko ci benn carnet jox ko bàyyi ko moom mu téye ci 5000 bi téye ko ba mu yàgg moom daal mootu koo téye mu ëw ko ci benn morceau takk ko ci ndigam yor ko ay at bu jekki-jekki mu maam Habib boobu ne ko sama 5000 bi ma la joxoon jox ma ko mu lay tekki morceau bi ci ndigam génnee 5000 bi jox maam Habib génne carnet bi ubbi xool numéro bi ci 5000 bi xool numéro bi ci kayit bi mu ne ko dëgg nag dama doon nat waaye ku wóor nga wallaahi al amin gi lu wér la al amin gi lu wér la waaw lu wér la macha allah rasulaay turu al aminam bi foofu la jógee wallaay ndeysaan waaw maa kaa ko tuddee al amin ndeysaan
waaye fekk na yàlla tuddee na ko al amin. waaw dëgg donc daf ko jaaree ci làmmiñu waa Màkka rek. waaw ñu tuddee ko al amin. ndeysaan. xaaj ci noonu nag la rasulullah sallallahu alayhi wasallam nekk fa. di màgg ci biir Màkka ba nekk waxambaane waaye mi ngi yëg ci boppam loo xam ni mënu ko expliquer. ndeysaan. musul jaamu xërëm yi xolam nangu ko xam na ni lii du dara. jonte ne jotagul révélation. waaye yëg-yëgam aqidaam xamal na ko di ko lii ay caaxaan la. mu rejeté ko. musul jaamu benn yàlla musul sujjóotal benn xërëm musul ànd ci benn mbumbaay musul ànd ci benn caaxaan li mu xam mooy ni mu nekkee xale noonu set lañ ko xamee xel mu set mu rafet làmmiñ wu set wu rafet. mën a defeere ay nit yu yàqu mën a jubale ay nit yu yàqu. bi mu demee ba toll ci war a am soxna benn bàjjenam dikk ni ko Muhammad fekk na boobu nag soxna soos gis na ko léegi mu ne dafa bëgg a liggéey mooy bi mu ne dafa bëgg a liggéey moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam léegi kat waxambaane la war naa liggéey nag jéem a defar sama avenir. gis nga xalaatu nekk fa di xalaat naa ab yonent laa war doon parce que xamul ni sax yonent lay doon. damaa war a def lii def laa waaye dafa jàpp dafa war a liggéey comme ñëpp rek jéem a am dara. mu ne day fay dem ci soxna si nu mu tuddati. soxna Xadijatu. Xadijatu bintu Xuwaylid. Xadija moo nekkoon milliardaire bi nga xam ni moo daan joxe gars yu bare dem jënd marchandise jaay delloo ko xaalisam jox ko pourcentage am jël li nga moom. kuy liggéey moo lay ràng. kuy liggéey moo lay ràng waaw kay. kuy liggéey moo lay ràng. yonent bi ni ma naa dem ñu ràng ma. ndeysaan. mu ñëw soxna si gis ko melokaanam soxna si nag li tax loolu mu def ko moom dafa mas a gént bu yàgg. moom Xadija. Xadijatu. dafa mas a gént jaaxaan ci biir këram ci ëtt bi. weer wi wàcc ci diggante ñaari tànkam. mu xëy dem laaj ko benn labbe bu tudd Nestor. ni ko man kat damaa gént. weer wi wàcc sama diggante ñaari tànk. mu ni ko kon day di nga am boroom kër goo xam ne ab yonent lay doon. mu ne soxna si denc loolu. di xool loolu di ko xaar bi mu gisee yonent bi nag xelam jox ko ni kii comportement bi ni roowul ak bu nit ñi de. ni muy comporté woo ni roowul ak bu nit ñi de waaye nañ ko jox rek ñu jox ko mu dem ànd ak caravane yi dem maak jënd commerce jaay delloo si ñëw jox soxna si bu gaa yi doon jox soxna si 1000 francs moom jox na ko 5000 ndax jéemu cee sàcc dara jéemu cee luubal dara jéemu cee romandaat dafa jël rek la tolloog la mu am la ci des lépp mu delloo ko soxna si man daal waa ji daal kii daal dëgg-dëgg jaaxal la bàyyi caravane bi war a delluwaat mu soog ni benn jaamam damaa bëgg nga ànd ci caravane bi. Maysura. waaw lay ndeysaan mu boole ko Maysura. wallaay ndeysaan. ne ko yow dama laa boole moom pour nga xoolal ma ko rek. xoolal ma mais bul lijjanti marchandise. waaw bul lijjanti xaalis. jëndloowuma la jaayloowuma la. xoolal ma waa ji nu muy comporté woo lu mu def noteel lu mu wax noteel ba bu ñëwaat. sa ndaw suñu dafa bëgg xam ba xam kii mooy ki ñu ko doon wax wala déet. jaam bi ànd ak moom topp ko topp leen ba ñu dem ba dellu si bi ñu demee ba dellu si soxna si ni ko loo gis mu ni ko man day gis naa ne waa ji li ma ci jaaxal mu ni ko waaw mu ni ko bu génnee di dox dafa am niir bu koy topp di ko tiim naaj bi du ko lakk mukk toujours niir waa ngi ko tiim di ko protéger mu ni te gis naa ne itamit bi ñu demee ba toog mu bëgg a def lisaanu bëgg wareef li nit soxla pour def ko bi mu jógee dox ci naaj wi noonu niiru topp ko mu dem ba sori bi mu yeggee suuf benn garab laa jekk yi mu ne fër muur ko mu ne ci biir ba mu yàgg mu jóg di dellu si bi muy dellu si garab gi dañaat mu dellu si di ko loolu itam gis naa ko ci moom de gis naa ni du ma ko gis muy xaax te ni ko du tufli weñ du dal ci kawam te ay ñaqam dafay am odeur bu neex parfum yu neex lay xeeñ moom day dégager ay parfum te du ko laal du ko day dégager ay parfum te du ko laal te du xuloo du mer doo ko gis muy werante doo ko gis muy xëccoo mukk te da gis ñëpp yi rëg-rëg yi ku lay xulli say bët di xëccante fii jox ma sama bool bi jox ma sama saakub gerte bi peeseel na matul nangam moom du ko ci fekk mais moom du polémique du werante du xiiroo du ŋaayoo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam soxna si ni kon kii daal dafa mel ni moom la te yonent bi wooteegul néewugul yonent la
Khadija woo benn bàjjanam ni ko damaa bëgg Muhammad ñu may ma ko mu doon sama borom kër ni soxna si boo lijjantee loolu ba mu sotti yow di nga am ndàmpaay soxna ko loolu maa ciy taxaw dikk ni Muhammad waaye Muhammad yow ngeen baal ma nag ci Muhammad gi may wax te wax bañ a wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damay wax comme ñoom ni ñuy waxee rek ci moment boobu xanaa da ngaa wër da nga dul ut soxna mu ne ko aha kay bëgg naa ut soxna ndax mu ne ko yow magum jëmm nga am nga âge ut soxna da ngaa war a ut soxna nag mu ne ko waaw waaw d'accord waaye man yoruma dërëm yoruma ñaar fukk su ma nee damay takk soxna bu ñu ma laajoon 100 francs sax yoruma ko kon nag mënuma soxna si ni ko waaw léegi yow boo giseen koo xam ne nag am na lépp ba pare moo la bëggal boppam est-ce que kon bu la waxee di nga nangu waaw mu ne ko ah su ma ko waxee kay kon ma nangu mu ne ko am ku ko bëgg de Khadija mu ne ko kan mu ne ko Khadija mu ne ko muye bu ma dàqul waaye kooku nga xam ni man mooy sama patron ndeysaan milliardaire la man damaa jënd maag samay mbokk man yoruma juróomi dërëm kooku nu muy dikkee di naan damay demee naan damay jéem a xalaat ak kooku soxna si ni ko yow daal sa yoon nekkul ci loolu bëggal rek yow neel bëggal rek neel d'accord rek li ci sama problème la Seydina Muhammad ni ko waaye kon d'accord soxna si dellu si ci soxna si ni ko ah waa ji de waxtaan na ak moom d'accord na mu ne ko ah mu ne ko waaw mu ne ko kon jeex na léegi li ci des mooy mu takku baayam ni ko bàyyi damaa bëgg nga may Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baay bi ni ko mukk yow yaa lekk sarax patron bu toll ni yow milliardaire bu toll ni yow alal ji bare ji nga yor ëpp alal ci màkk gépp ngay fekk Muhammad boo xam ne jirim la boo xam ne daanaka ab tar la jirimu Abdul Muttalib bi jirimu Abdul Muttalib bii nga xam ne amul ndey amul baay amul mag amul rakk amul frère kenn xamu yorul dara nga ni foofu ngay dugg waaye yow nit nga soxna si ne kon baax na dem toog dikkaat ni baay bi ni benn bis baay bi ni ko comme na arabe yi ñu amoon habitude da ngay toog mu yàgg na nga invité waa Màkka gépp kilifa yëpp nga invité leen sa kër ñu ñëw nga rey ay gëléem ñu wàjji yàpp yi nal sàngara si wa sàngara si dañ koy nal fermenté ko tey def ko ay fan jiital ko dañuy jël raisin bi rek écrasé ko ba mu nekk liquide macha allah ñu nal ko sol ko ci ay bouton tëj ko fermenté ko mu nekk alcool mu nekk vin mu nañuy naan di mandi léegi nag yow boo waree organiser fête da ngay teel a fermenté raisin bu fer gi jotee ñu rey gëléem yi gars yi wàjji gëléem yi defar lakk yi saax waxtaan ñëpp naan ba mandi xaqataay kontaan feetu quoi fierté la ci yow nga def ko ndeysaan soxna si dikk ni ko bàyyi boo bëggee ma defal la organiser la fête nga invité bàyyi bi ni ko nga ne lan dag ma koy defal mu ne ko waaw bu la neexee kay mu ne ko boo ma ko defalee de loo ma ñaan ma may la ko mu ne ko mu ne ko waaw mu ne kon jàppal dat góor gi jàpp dat invité Khadija ray defar lu raisin bi ray lu ay gëléem gaa yi feetu góor gi naan ba mandi kii dikk ni ko bàyyi damaa bëgg nga may Muhammad góor gi ci manditeem ni ko bu ma fontoo nga may wax naan ay may Muhammad mu ne ko yaa ni ma woon su ma la defaree fer gi lu ma la ñaan nga may ma ko mu ne ko wax nga dëgg de loolu damaa ko wax mu ne kon demal ñu may la ko dama sa nijaay may la ko mu ne ko damaa bëgg nga bind ko signé ko ñu bind ko jox ko góor gi signé ko parce que ku mandi la wóorul man naa génn fii ni la musuma ko wax doo ci mën dara dëgg waaye ñoom lu ñu xas ba wax ba bind ko duñ ci dog duñ ci dellu ginnaaw bi mu weesoo ba feet gi jeex ba mandité bi wàcc soxna si dellu si waat ni ko bàyyi léegi damaa bëgg ñu jàpp bis nga may Muhammad bàyyi bi ni ko bu ma waxati loolu laa la wax mu ne ko bàyyi yaa ma ko wax de yaa ni ndig moo ko may mu ne ko maa ko wax mu ne ko yaa ko wax kay bind ko ba signé ko génne kayit wan ko mu xool waaw ni ko wax nga dëgg de ni ko léegi demal ci sa nijaay diw mu may la ko noonu lañ mayee rasulullah sallallahu alayhi wasallam Khadija ginnaaw bi mu amee ñaari sëyam yooyu ba jóge ci ñu ngi ko doon wax sànq ci nu góor ga tuddati Chakrana waaw Chakrana defe naa moo ko mujjee denc alal ji sax ci Chakrana boobu la jógee ndeysaan rasulullah sallallahu alayhi wasallam nag di dox ci loolu ba am 40 ans temps baa ngi bëgg a jot na léegi nag méditation yi muy def parce que chaque jour day dem yéeg ci xeer wa làqatu ca biir xeer woowu toog fa di méditer ci yàlla di méditer ci yàlla parce que dafay yëg ci boppam loo xam ni mënu ko expliquer
léeg-léeg nit bu tolloo di yëg ci boppam lu tukkee ci yàlla lu ko dépassé moom du xam lu muy def day jànnaxe day gëlëm day réer day tañax day dem noonu di ñëw rek mais yëg na ni dafay dem nit ñi dañ koy fat parce que day soxla benn silence ak benn calme pour déglu boppam pour xam li muy yëg ci boppam lan la est-ce que dégg nga wax kay bu ko defee nit bu ko loolu amee noonu lay def moo tax mu daan daw di yëg ci xaaru raaq boobu bu demee yëg fa toog léeg-léeg mu def fa ay fani fan buy dem day yóbbaale mburaakeem yóbbu ndoxam bu amee ay seel xam nga seel waaw bu yóbbaale ay seel bu demee toog fa ay fan wàccaat dikk ci dëkk bi jàppoo loolu ba bis rek mu toog ci xeer nekk ca kaw toog fa ba mu yàgg rek mu jékki-jékki am lu mu séen ci asamaan si fi mu toog ci kaw xeer mi ngi seen à l'horizon na le lu mel ni benn picc wu or comme picc la mais comme or la yor lu mel ni or bu ruus di wadd moom lay niroon comme or boo xam ne poudre la picc bi poudre or la en quelque sorte mu mel ni luy ruus mi ngi mel ni luy laraxe di sotteeku mu koy xool gis loolu naan taf mais lu di ubbi ay laax di ñëw rasulullah sa bi ko xool na waaw lii moom lan la ci xelam loolu di ñëw mu koy xool loolu di ñëw ba mujj gi gis nañu léegi ñaari laaf yi egg na foo xam ne buy xool fii ba mu yem xool bi ba mu du gis fi mu yem day xool ba fi bët yem du xam fan la laaf bi yem mu gis loolu nag ba mujj gi loolu mu mel ne lu koy xool moom mu xam ne lii ci moom la jëm si mu amuk tiit nag foofu loolu la ñëw ba ñu cëkk ci buntu gorot bi am taay bu mu àttan ñëw fekk ko ci biir mi ngi lox ndax ku gis Jibril ci melokaanam boobu da ngay wàcc liggéey bu doon ñun la da ngay dee si lu ko waaw doo ko attan yonent bi rek moo ko attan gis ko noonu te deewul waaye bu la Jibril feeñ woon ci melokaan boobu da ngay dee si lu ko doo ko attan mu gis ko Jibril agsi ñëw fekk ko ci biir xunt mi tànc ko ci biir mu dégg baat bi ni ko iqra rasulullaay mëx-mëxi bëgg a rëcc Jibril enveloppé ko ceinturé ko serré ko ni ko waat iqra waa ji xaw a hésité mu serré ko ni ko iqra jàngal yonent bi ni ko man duma jàng mu serré ko ni ko iqra jàngal mu ni ko man mënumaa jàng xamuñu jàng gis nga ni muy wàññee tut mi ngi wàññi mi ngi maanaam mi ngi yolomal buum gi te ni ko man duma jàng ñu naj ko mu ni man mënumaa jàng Jibril na jaar ko di ko iqra Jibril moom fa la yem ak moom ci question bi rek mu ni ko lu may jàng kon léegi ak nangu am na wallaay nangu googu la yàlla bëggul ci moom ndax dafa am loo xam ni pour mu am ko ci alxuraan foog mu am nangu googu foog mu nangu parce que nit pour nga jàngal ko foog mu nangu dëgg la bu bëggul dégg soxlawul dégg mënoo ko jàngal lu bari ci jamonoy tey da gis koo xam ne bëggul dégg dara soxlawul a xam dara moom li mu bëgg rek dañ ko wax loolu rek ni ko loolu la loolu musiba la li mu soxla rek li mu mën a comprendre que néew ku koy waxal ci loolu rek yamale ko ca ni ko loolu la ni nga nekk mooy dëgg li ngay def mooy lu baax loolu la bëgg di dégg mais nanguwul supporté wul nit di ko di contradiction mu toog noonu loolu ni ko iqra mu soog ni ko lu may jàng mu ni ko iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqal insaana min alaqin iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil xalami allama al insaana ma lam yaalam kalla inna al insaana la yatqa gis nga an raw staqna ina ila rabbika rujja foofu la yem ak moom waa ji ni pëccët foofu la Jibril yem iqra bi wàccul lépp foofu la loolu wàcc mu wàcc montagne bi précipité wu parce que li mu gis xamul lan la daw si ñëw dugg si ci néegu soxna si ak loxam naan ko zamiloo nii sàng ma waaye sàng ma li ma gis di lox mu ni ko lan la mu ni ko li ma gis sàng ma soxna si taxaw loola ñëw fekk ko ci biir néeg soxna si ni xaaral kii ni mu tiitee nii lii bu dee seytaane la dinaa ci xam dara bu dee la daan dikkal ñu sa maam Ibrahim Souleymana Daouda Yanquba Moussa looloo la dikkal danañ ci xam dara daal di foq musóor ga xaw a bàyyi yërëm yaramam feeñ loolu la ñëwatul mu xam ne kon lii du seytaane ndax bu doon seytaane loolu du ko téye mais bu dee malaaka la loolu du koy bloqué
mu solwaat yére yu muunuwaat loola agsiwaat ñëw fekk ko fi mu tudd ni ko yaa ayyuhal muzammil xum jógal waay seet tet macha allah ndeysaan ni ko jógal soxna si nee na ko yow de li ma xam mooy li lay dikkal lu baax la ndax yow yàlla du la gàccaal ndax yow muñkat nga di nga mën a teral jigéen ndax yow da ngaa mën a teral jigéen ndax yow da ngaa tabee ndax yow da ngay joxe li nga am da nga koy bokk ak say bokk ndax yow ku am ñeewante ku am yërmande nga yow si jikko yii nga am yàlla du la toroxal mukk bu ragal dara yaa rasulallah yàlla du la toroxal munoo am jikko yu rafet yàlla di la toroxal yàlla du ko def ndax yàlla kuy respecté di am kersa di fonk di yërëm di kóllërante moo la ko ëppalee milliards de fois te moom dafa ànd ak yërmande boo xam ne amul ci nit moo tax moom du la fekk ngay labi ci jéem a baax yàlla di la humilier du ko def bu niroog boo dundee lu niroog loolu it xamal ne am na lu muy jariñ am na lu muy jeexite waaw ndeysaan ci noonu nag la soxna si yàlla ni ko iqra jàngal mu ni ko lu may jàng mu ni ko bismi rabbika néew ko jàngal sa borom dañ ko jàngal ci sa turu borom à travers barkeem yiwam leeram bu sa borom na la accompagne ci nga jàng yàlla nga jàng ko à travers la création nga jàng ko ci ni mu bindee nga jàng ko ci ni mu la bindalee nga jàng ko ci sa passé ak li xam ci sa kanam nga jàng ko ci domaine connaissance yëpp ndax moom allazi xalaqal insaana min alaqin léegi mi ngi koy dugal ci thème bi ni ko gis nga sax moom moo bind nit ci toqantalu ma niyu iqra kon nag góor gi jàngal waay ndax sa borom moom ku tedd la wax bu neex ngi noonu jàngal ndax sa borom ku tedd la jàngal ndax sa borom ku baax la ku laabir la loolu mooy boo sàkkoo xam ko moom mu xamal la te dina def ci yow tawfiixu xol dina def ci yow jàmm te ëllëg yomal xiyaam di nga texe boo jéemee bëgg lu yàlla yàlla dana la bëgg loo boppam te dina la bëgg moom yàlla boo jéemee bëgg lu yàlla bu yàggee yàlla bëgg loola boppam ba pare bëgg la moom waaw da ngay bëgg lu yàlla bëgg lu yàlla bañul nga bëgg lu est-ce que dégg nga xam nga bu doon nit la tey boo ñëwee di ko bëgg lu naan la saa yow jóge moo dara may jéem a bëgg da ngay bëgg lu rek naan naa la yàlla nag d'accord na nga jéem a bëgg lu parce que ci loolu ngay demee ba bëgg nag dëggantaan parce que effectivement nit boo koy jéem bëgg lu bu yàggee nga bëgg ko donc c'est important mu ne ko kon nag xamal ne sa borom moom bëgg ko ndax moom ku tedd la maanaam bëgg ko doo ci jëlee pertaange mukk gañaange rek nga ciy amee maanaam nga ciy gañe rek waaye doo ci perte te moom moo xamal nit xalamal insaana maa lam yaalam moo xamal nit lu mu munul woon xam nit munul woon xam nu ñuy defaree bombe bu jaaduwul munul mën a créer technologie bi mu am jaaduwul warul mën a defar avion jaaduwul warul mën a defar ordinateur munul defar robot mën a defar mémoire defar xel muy denc xalaat ak son ak image xel moo xam ne day denc xalaat ak son ak image xam nga xelum nit li nga xam lépp son la wala image maanaam da nga koy dégg xam ne lii laa déggoon wala nga gis ko xam ne lii laa gisoon wala nga mu xeeñ la nga xam ne lii moom a xeeñoon wala nga daj ko sentir ko donc 5 sens yooyu ci la mémoire bi du dugg mu ne nag moo xamal nit lu mu munul woon a xam moo tax nit dem ba mën a defar yooyu yëpp mu defar xel waaye nag kàllaa jàjjul ndax moom nit bi moo ko defaree leen loolu ba noppi dafa beew doyloo boppam moom nit bëggatul yàlla soxlaatu ko bon nous n'avons pas besoin de Dieu qui fait ceci la société nous sommes civilisés nous n'avons pas besoin de Dieu nous n'avons pas besoin de vos lois de nangam voilà c'est cette forme de pensée moom la l'être humain aujourd'hui di dem di véhiculer jàpp ni ku yeewu la jàpp ni nit la fekk mooy ki gën a dof ci nit ñi mooy ki ci gën a dellu ginnaaw xaaj njëkka baarakallahu macha allah waaw kon dafa mel ni mbir mi jeex na macha allah voilà bu ko defee kon xam naa ñu kon nag foofu ngay teg sa baaram incha allah ba alxames ak jàmm macha allah taala ñu ngi nuyu Pape Cheikh maa ngi koy gis ci YouTube bi di nuyu Aline Faye Moussa Ba Yuma Aïcha Diallo Omar Ndiaye Yuma Aïcha wax naa ko léegi ak Lo Seexuna macha allah ak Guèye Ndioro macha allah Ibrahima Benkan ak macha allah taala
Ibrahima Diallo ak Baba Galle Baba Galle moom suñu soppee la ba nga fële ca Kaffrine. ndeysaan ñu ngi koy nuyu baax du nuyu waa Kaffrine ak Abdou Karim Badiane. ñu nekk Kaffrine ñu nuyu leen. xam naa ni bëggoon naa lim ñëpp waaye rek ñu doy rek macha allah taala Ousmane mi tamit Ousmane Dieng. soppe Ndiol Fouta nee na tey la 40e jour papaam. tey 40e jour am. ñu ngi koy ñaanal yal na yàlla xaare ko àjjana. amiin waay bi xurmati nabi sallallahu alayhi wa sallam bind na ko ay yoon nag ci YouTube bi. kon na ko ñëpp ñaanal incha allahu taala kon mu ngi noonu ñu jox leen rek dig daje alxames ak jàmm. professeur ñu kontaan lool ci jàkkaarloog yow. am mbég duñ doyal waaw duñu doyal macha allah ndax dañ ciy jàngaat. dañuy nafaraat macha allah yal na yàlla ñu fekk alxames ak jàmm. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah Haaj Ndiaga macha allah ñu ngi nuyuwaat ñëpp di ziaraat ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm imaam yi ca Tiwaawan yëpp umma yi ca Tiwaawan yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax di leen bëggee di leen ziar particulièrement imam Moussa waaye imam grande mosquée bu Dakar maa ngi koy nuyu di ko ziar baax Haaj Ndiaga imam oustaz yi oustaz Souleymane Ba Souleymane sama sëriñ boobu sama oustaz la sama sëriñ la xam ne maa ngi koy ziar gëj naa koo gis lool xam naa moom dinañ taalibe bi moom waaye boo ñu dax taalibe bi boo xam ne day toog rek dégg nga maam oustaz bi nekk Ahmed Sarr borom xam-xam bu rafet bu bare ba macha allah yal na yàlla sàmm ko yal na yàlla aar ko ak ñi mu ko bokkal ñëpp ak Aline Diagne xam naa ni tabaski gi moom Aline Diagne moom mi ngi noonu boo ko bokkee léeg-léeg dara rek moom mu jàngale téere boo soxla indil boolu ceeb rek ba dem ci sa Aline Diagne bul sonn rek mën naa la ko bokkal aw seel wala nga indi boolu ceeb bu jën bu xonq mu jàngal li nga bëgg a jàng téere boo bëgg mu jàngal la ko fa saasa barakallah ñoom ñëpp ñi ngi leen di nuyu vraiment di leen béggee bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfiq salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa mahaaribi allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim